jërëjëf mbokk yi di amaat mbégte bu baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen di nuyu aussi mbokk plateforme yi nga xamante ne noo fi dajaloo Univers Info Live SN Sénégal Buzz 221 ak Bour Gueweul TV mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di am ak jotaay suñu oustaz Iran Ndao ñu yàgg am ak moom jotaay mu doon xamante ne mbégte la ci askan bi waaye tey aussi ñu dalalaat ko fas yéene séq ak moom waxtaan comme ni ñu ko doon defee rek saa su ne partagé wala ñu waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek actualité la sénégalais di ci xaar mu joxe ci li nga xamante ne moo di xalaatam ni ko noonu nag la ñu ko dalalaat te ñu koy bàyyi rek mu ndekk mbokku internet yi oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaare ñu ngi lay fay ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ñaanal jàmm ak sutura ak yiw ak kaaraange yàlla yàlla leen ko yàlla defal. amiin yàlla nañ ko yàlla defal xam naa dañuy arriéraat ci ginnaaw rek déwéniti la baalu la àq ci julli gi nga xamante ne ci lañ jóge ndax it yaakaar naa ne boobu ak léegi sénégalais gëj nañ la gis ñu nuyuwaat la rek bàyyi la nga déwéniti encore sénégalais. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen déwéniti di leen wax fekkee leen déwén di leen baalu àq di ñaan sunu borom boole ñu jéggal di ñaan nag yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yàlla nañ ko woor at yu bëri at mu ñëw dàq ci kattanu yàlla ak mbaaxam di leen baalu àq di ñaan yàlla boole ñu baal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ok sax tey damay taxaw tuuti ci julli gi ndax it loo xamante ni sénégalais yi gëj nañ ko dund muy bokk benn bés bi nga xamante ne moom la ñu julli donte ne bokkuñu bés bu ñu woor waaye bokk nañ bés bu ñu julli yëg-yëg bi ci loolu lan la. yëg-yëg bu dara benn rek la parce que naka jekk dañ daan bokk di julli di bokk di wori ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba nag julli di dañoo nekk benn waaye léegi nag julli di nekkuñu benn parce que dañoo xàjjale ko nekk ay groupe kenn ku nekk ne nag ka ma jiite lu mu wax laa wax xam nga loolu mooy problème bi waaye bu fekkonte ne benn gidd la ñu am ci lislaam bi nga xam ne lu mu wax moom la ñëpp di wax kon defe naa ko dana nekk benn waaye nag bi nga xamante ne am nañ ay giddi te gidd bu nekk nag ña lay déglu moo yow la ñuy déglu looloo tax duñ mën a woor waaye biñ demee ba weeri feeñal boppam xam nga ne weer bu feeñee ba ne fàngaaral kenn ñemewu la bañ a woori ko woriwul sa affaire la yow yaay xiif sa xiif mar sa mar sonn sa sonn waaye nag bi weer yu ne fàng ñëpp bokk nañu woor bokk nañu wori waaye bi mu feeñu leen bokk ñu woor waaye nag ñi nga xam ne ñoo wooroon altini mu ngoog waaw mu ngoog macha allah waaye ci leneen li nga xamante ne dañ si taxaw tuuti mu di ziar général bi nga xamante ne at mu ne ñu ngi koy fekkee di ko teewee di ñaan yàlla yàgg ko fekkee mu doon bés boo xamante ne bésu yiw la bésu mbégte la li ci des mu yegg si bëreetul. waaw ziar général moom dimanche lay doon incha allah samedi la gàmmu soxna umul xayri si di doomu Serigne Babacar si ki yoroon waañu baayam naka jekk waañu la yor naka jekk mooy liggéeyam naka jekk mooy bëgg-bëggam gis nga fa lay jullee tàkkusaan fa lay jullee timis fa lay jullee gée ba mu weer wi waañu yi pare su waañu yi pare nag mu doog a dem néegam bu subaati mu fajaru ñëwati noonu lay def maanaam fajar lay génn ba heure bu yàlla dogal kooku nag moo gaañu gàmmu mu daan de gàmmu gi yàlla dogal mu dem nag waaye demul ndax mu nga ak ay doom soxna Daba Mbaye nga fa soxna mu kël soo Mbaye nga fa Pape Cissé nga fa ñooñu ay doomam lañu ak Nafisatu mi nekk Dakar soxna Nafi mi nekk Dakar waaw ay doomam lañu ñu ngi koy taxawaay bu rafet waaw na nga xam ni la cay manqué daal mooy ñàkk nekkam waaye gàmmu ga moom mu ngay mel nam daan mel baa mu mel nu ko dàq waaye nu ko dàq nag du ko gaaw a mel ndax soxna umul xayri lu manqué rek manqué na waaw muy gàmmu gi samedi ku fanaan samedi nag am ñaari yiw da ngay fanaan ci gàmmu gi boo xëyee yenn ci ziar général bi nag sëñ Babacar Si moo ko initié woon deferoon ko ñu di ko def ci dundam ba mu jógee fi moom itam njaboot gi di ko def rek waaw njaboot gi di ko def ba maar de taali alhamdulilahi rabbil alamin neex na mel na war a mel waaye nag moom it la koy manqueel muy sëñ Babacar mu manqué
sëñ Babacar moom lu mu jógee xam nga ne loola dootu neex lool waaw dootu neex lool ku ne neex na lool rek waxoo dëgg waaw parce que sëñ Babacar lu mu manqué loola day des waaw ndax dundam ndax wilaayam ndax martabaam ndax cëram ndax léppam lu nekk ci moom waaw moo tax mu manqué waaye nag gannaaw si gi gannaaw njabootam a ngi fi ba tey ñu leen koy xoolee rek waaye sëñ Babacar moom fu mu jógee am na lu fa jógee waaye nag la koy dundal mooy loo xam ne ko daf koo def pour continuellement kon nag njaboot gi dañ ko góorgóorlu moo tax ñu itam ñu di koy continuer di ko def at mu jot ñu def ko muy neex waaye daan ne naa leen bu fekkoonte ne xorom la xorom sa dem na mooy sëñ Babacar waaye la ci des nag ñam wi rek la waaye nag gannaaw bu ñu ko xoolee sëñ Babacar buñ demee mu nga tëdd ca rawdu ba suñ demee jiite suñu ziyaar ci moom di ziyaar ci baayam ziyaar ci ay rakkam ziyaar ci ñëpp mu nga fa maam Maodo nga fa maam Abdou nga fa maam Mansour nga fa maam Abiba nga fa ñoom ñëpp nga fa ak njaboot gi Serigne Cheikh Serigne Mansour Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñoom ñëpp nga fa waaw ak Serigne Moustapha Sy Jamil ak kee koo ci ziyaar rek ziyaare nga mel na ni ziyaare nga ñu ci des waaw waaye bu ko defee ñu ñëw nag te xam ni ziyaar dafa am melokaan woo war a mel dangaa war a mel melokaan bu yiw waaye mel noo xam ne boo ñëwee day mel ni kër baan sax ñi moo faa dem ndax na nga yiwadee loolu moom doxul da ngay def melokaan bu yiw soo ñëwee nga julli ñaari rakka bu dee waxtu dagan naafile boo sëlmalee nga ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo ñaanal yonent ba pare nga wëlbati ko nag doog leen a ñaanal waaye ñaanal yonent bi boo amee soxla nga ñaanal sa bopp ñaanal yonent bi ñaanal leen bu ko defee nag loolu mooy ziar bi daal ci gàttal ziar dina noonu oustaz waaye ci tënk rek tuuti ñu fàttaliku jëmm jooju nga xamante ne moo ko waral di Serigne Babacar Sy ci jikkoom ci jàngale bi nga xamante ne moom la daan jàngale ak fi jamono toll ak doxalin bi nga xamante ne moom la dénkoon taalibe dénkoon ko doomu aadama bu jamono demoon ba toll fii lan nga ñu mën a fàttali tuuti rek ci jëmm jooju. li nga sëñ Babacar li mu doon jàngale da koo jëf ndax ku ne gis na mbaxana mi muy sol du jeng benn côté da koy dëpp ci bopp bi rek te ji nga jàngalee jëf moo gën a yomb jàngalee wax jàngalee wax dañ ko fàtte waaye jàngalee jëf ñëpp dañ koy gaaw a jàppati ko jàpp doo ko fàtte sëñ Babacar moo tax mu jàngalee jëf ndax ay olof la ne ay nit lañu ne ay nit ñu doy waar la nekkal moo tax mu jàngalee jëf ci ni muy jàngale mbaxana mi ci bopp bi la koy këpp ku solati mbaxana xam ne mbaxana dañ ko war a teg ci cëram waaye doo ko jàngal ni doo ko këpp nii doo ko def nii comme ñun ni ñuy def xam nga ñun bu ñu solee mbaxana dañ koy xaw a xëcc ba mu ñëw nii wala ñu xaw koo dëngal il faut ñu tiitaru sëñ Babacar nag daawul tiitaru waaw ñun il faut ñu tiitaru sëñ Babacar daawul tiitaru waaw tiitaru moom daaw ko def waaye ñun moom il faut ñu tiitaru ci sol mbaxana rek ñu tiitaru waaw kuy tiitaroo mbaxana moom la ca des noo koy def la ca des kenn du ko àttan waaye nag sëñ Babacar kenn la bi ci des danaa leen di wax ni trésor la trésoru yàlla la su nga ni nit ñi amee ay trésor nga xam ne am nañ ay banque am ay trésor noonu la yàlla amee ay trésor ci kaw suuf waaw noonu sëñ Babacar ci la bokk trésoru suñu borom la loo fa ñaan insha allahu ti ñaan nga xam na nga koy ñaanee ti ñaan nga sell ci sa xol laab booy pare mu nangu waaye nag boo ñaanee jàmm te yow yéenewoo niñ jàmm doo am jàmm doo fa am jàmm soo ñaanee yiw te yéenewoo niñ yiw doo am yiw soo ñaanee teraanga te yéenewoo niñ teraanga doo am teraanga nit ñi seen xol yee bon bu xol baaxee loo ñaan mu nangu waaye bu sa xol bonee loo ñaan du nangu xol bu bon baaxul xol bu ñuul baaxul nañu xam ne yàlla ñu bokk bind ñun ñëpp yàlla ñu bokk bind ki am ak ki ñàkk ki néew ki bëri doole ñëpp a yam bu la alal tax nga beew bu la ñàkk tax nga doye di ñaar yooyu fi ne alal bu mu la beewloo ñàkk bu mu la doye di la waaw parce que yaa ngi sol mbubb di sol tuboy la ci des teegoo te dund bu jeexul lu ne xañ na ca dund bu jeexul lu nekk xañ na ca man ngaa am lu ne waaw dund bu jeexul lu ne xañ na ca waaw waaye sëñ Babacar moom benn numéro la boo fa demee nag julli ñaari rakka yi ma la wax boo paree nga jublu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wëlbatiku boo amee soxla nga ñaan ko, boo amee soxla nga ñaanal sëñ Babacar Si radiyallahu anhu ñaan sa aajo nag. defe naa boo ne yàlla maa ngi lay ñaan ci sa barke jaam bii nga fajal ma sama aajo bi, dana la ko fajal. bu sa xol baaxee. sëñ Mansour dafa am benn bis ñu toog ak moom, maa ngi ànd ak Saliou Mbaye ak Modou Guèye ñun ñoo àndoon, muy ñaan ba mu dee Saliou Mbaye doon ko yóbbu kayitu kër, ba mu ko joxee ba pare mu ñuy ñaanal ak mbooloo mu bëri bi muy ñaan mu ni nii loxoom di ñaan fi mu tàllal loxoom di ñaan ba mu yàgg mu ni di taxaw leen ñu taxaw mu ni fii de bu setul ñaan ngi du nangu na xol yi set rek. su ngeen bëggee ñaan ngi nangu na xol yi laab, su xol yi setee lu ngeen ñaan mu nangu ci barke si bu ma ñaanee mu nangu, waaye bu xol yi setul lu ma ñaan mënta nangu. kon nag na ngeen laabal leen xol yi ñu doog a ñaan. alors wax na dëgg. xol bu laab mooy may mooy nangu ñaan, mooy tax nit lu mu bëgg mu am ko. bu sa xol laabee loo bëgg am ko. yi nga takk téere yu bëri, takk gàllaaj yu bëri, takk ndomb yu bëri, lu ne nga takk ko sa ndigg te yéenoo nit ñi jàmm du am jàmm déedéet. waaye boo takkulee dara te yéene nit ñi jàmm da ngay am jàmm. ku yéene nit ñi jàmm am jàmm. ku leen yéene jàmm am jàmm. waaye ku leen yéenewul jàmm du am jàmm. waaw moo tax takk gàllaaj ak takk yëpp yéene nit ñi jàmm daal moo gën. soo yéene nit ñi jàmm yomb la. soo leen yéenewul jàmm du la yomb. waaw moo tax sëñ Babacar moom melokaanam noonu la. dafa sell, dafa tedd, dafa yiw. te itam ni mu mel koo xam ne sax ndaw ba ni nga wuy sa borom kenn mën laa waxal dara, kenn mënoo dégg ci kenn mu wax la sëñ Babacar dara. ñépp ci am na ku ko bañ ku ko bëgg. man sax defe naa amul noonu. nit ñee wax ay noon waaye man noonu defe naa amu ko. waaye ku ko bëgg sëñ Babacar kenn mësul dégg ci sa nopp bu rattax, sa nopp bu sotto yëpp nga dégg ñooy la sëñ Babacar def na nangam wala def na nangam wala def na nii. sëñ Babacar doo ko dégg. sëñ Babacar Si daal benn numéro la, yàllaa ko melal ni mu ko melal ba mu wuy ji boromam. ku fa dem nag di ñaan, boo ñaanee ci sa xol sell dana nangu. bu sa xol sell yoru ngay dem, yoru nga fay ñaan, boo ñaanee du nangu. parce que yàllaay mayet, yàlla du def ci àll ci xol bu nanguwul, xol bu baaxul. yàlla ci xol bu baax lay def. yàlla mooy maye. soo fa demee ñaan ci barkeem te barke ba yàllaa ko def ci moom, yàlla dana nangu. bu fekkee sa xol laab na, bu sa xol laab na du ko nangu. waaw macha allah waaw macha allah yal nañu ko fekkee ak jàmm. waaye ci leneen li nga xamante ne rek dañu ci taxaw ak oustaz tuuti, naam ba ñuy gëj a toog ak yow ñu ngi woon ci li nga xamante ni Sall, waaye yàgg nga ko wax sénégalais ka yàllay fal xam na ko, fal na ko ba noppi. ñu gis bi élection yi yegsee ki nga xamante ne mooy le président de la république Bassirou Diomaye Faye, yàlla teg ko ci li nga xamante ne moo di bopp réew mi. bi nga déggee ni suñu borom fal na Bassirou Diomaye Faye, naka nga ko déggee ak yan kàddu nga wax Sénégal? dara moom daal ku yàlla fal kookoo fa ne. ku yàlla fal rek yàlla daal ni na tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha. may jox nguur ku ma neex, muy nguuru di doxal di nguuru di doxal ba datam jeex ma arrêté date bi bu ko neexee bu ko neexul. waaye yàlla na ko neex ndax muy jàmmam. su ko neexul doon jàmmam. parce que su ma ko ne arrêté mu arrêté, su ma ko ne arrêté mu temps lànk nit ñi arrêté ko. bu ko nit ñi arrêté du neex ci moom nag. waaye yàlla mooy joxe nguur, moo koy nangu ci ko neex. jox na ko Bassirou Diomaye Faye. nañ ko jàppale rek. waaw Sénégal nag dafa yàkkamti. Sénégalais dafa yàkkamti. waaw na xale yii nañ toppatoo xale yi nag, ndax liggéey bi weer am na ko ba léegi waxul dara, nangam lii kenn xamu ko. waaw lu kenn xamul, nit ñaa ngi lekk. nit ñaa ngi añ, nit ñaa ngi reer, nit ñaa ngi ndékki, nit ñaa ngi sol yére, nit ñaa ngi waxtaan kay baax na. li ci des nag mooy liggéey nag bu jotee ñu def ko. waaye buñ ko bundu xataanee nag na liggéey du mën a liggéey noonu nag. parce que liggéey Sénégal dafa métti. te fi mu ko jëlee dafa métti. waaw na demee sago rek. Sénégal métti na, fi mu ko jëlee métti na demee sago rek. su demee sago du baax ci moom. na demee lu coow li bëri rek na tey rek. lu coow li bëri na demee xel rek. lu coow li bëri na demee sago rek moo gën. waaw bu ko defee moom dana dem. waaye bu fekkee dafa topp coowu Sénégal yii yow nga ne woyi xam nga ne ba mu jëlee léegi ñun war nañoo liggéey. waaw looy liggéey yow yaa ngi liggéey. kee ngi liggéey kee la ngi liggéey kee ngi liggéey. xanaa liggéey bu gën a kawe ngeen bëkkee. donc am na ñoo xam ne defuñu dara
te ku leen jox liggéey itam ñu liggéey waaye nag nañu teey rek nañu teey suñu teeyee dana baax suñu teeyal du baax waaw nañu teey yàlla nag mooy doxal réew mi Bassirou Diomaye Faye du doxal Sénégal mënu koo doxal yàlla moo ko mën a doxal ndax moom nit ñi moom réew mi moom lépp kon na ko teg ci loxo yàlla te ñaan yàlla may ko doole ba mu mën a dem waaye nag bu bëggee ne may doxal réew mi mënu koo doxal parce que Sénégal li fi nekk xanaa téeméer ni sax mënoo leen doxal bu ci yàlla àndu téeméer ni rek waxuma la ak ay millions yi doomu aadama nga bëgg leen satisfaire doo dem de da nga leen di delloo ci yàlla ànd ak ñoom ci yàlla ngeen bokk mu mën a baax waaye boo delluwul ci yàlla du sotti waaw Bassirou Diomaye Faye daal na demee sago na demee xel na demee lépp mook Sonko na ñu demee xel rek waaw ñoom ñooy nguur gi mook Sonko na ñu demee xel rek parce que ku def xel ba génn ci li nga ne waxoon naa leen ko noonu naa ba ngeen ma laajee fii Sonko bu ngeen delloo seen kese da ngeen ko gis waaw ngeen ma laaj Sonko dama ne ngeen léegi na laxas nañ ci nangam président doo ko mënutoo nekk mënatul ndax fa dissoudre nañ partem nangam anamu delloo nañ ko may leen nañ tey yàlla moom diggante xàcc ak dóor lu ne xaj na yàlla mën na lu ne waaye anamu génn kaso avant président di fi jóge waaw lépp ñëwaat na ci seen loxo muy premier ministre kii mooy président jeex na waaw parce que yàlla ay mbiram moo doy waar xoolal ni nga xamee woon mbir Sonko ak fi ñu tegoon Sonko ak ni ñu doon commencé yàq deram lépp di ko waxee waaye moom mu sëgg fi mu sëgg matt fi mu matt rek ba tey anamu yàlla jëlee na fi Macky Sall teg na ko fi lu ci bu ko neexoon dana fayantu waaye du fayantu parce que fayantu amul njëriñ su ko defee mbiru boppam lay doon mbiru Sénégal waaw fayantu bu ko defee mbiru boppam lay doon mbiru Sénégal léegi da koo def war a def mbiru Sénégal ndax Sénégal yi yëpp a ko xeexal ñëpp a ko xeexal amul ku des ñëpp a ko xeexal pour mu génn pour mu am ndam pour mu am sutura yàlla defal na ko ndam jeex na Bassirou Diomaye Faye am na ndam jeex na léegi nag nañ liggéey rek mu doon président bi nga xamante ne moo gën a nekk ndaw ci ñi fi jot a jaar jëmmam ak li nga xamante ne tey noonu lay doxalee sénégalais yi bëri gis li nga xamante ne moo di yar geeg teggin gi ci moom jàngat gi nga am ci moom lan la yar ak teggin daal ko am da nga yegg fa nga jëm yar ak teggin ku ko am da nga yegg fa nga jëm ndax mooy alal yar ak teggin ku ko am da nga yegg fa nga jëm waaye ku ko amul doo yegg fenn loo am alal loo bëri le te amoo yar amuloo teggin doo am dara parce que nekk président ñàkk nekk président nekk premier ministre rek ñàkk nekk premier ministre yëpp a yem amal yar ak teggin rek soo amee yar ak teggin jeex na waaw bu muy dara na am yar ak teggin rek yar ak teggin nag ko am yegg fa nga bëgg a yegg Alaaji Malick wax Cheikh Alhaaji Malick nee na képp ku yegg rek yar ak teggin na la yeggale waaye ku dagg rek si yar ak teggin na la dagg waaw parce que bu fekkee amoo yar amoo teggin loo am da nga ko ñàkk soo amee yar ak teggin nag loo am dana sax loo am dana toog kon nag yar ak teggin bi Diomaye Faye am bi nga wax na ko continuer rek bu ko dara soppi te dara mënu ko soppi xaalis mooy lan xaalis du soppi nit di pal du soppi nit moom loolu waaye loolu moomul nit a moom pal waaye pal moomul nit su pal moomoon nit mën a soppeeku waaye nit a ko moom te day jeex léegi mu jeexal waaw léegi mu jeex yàggul su amee gudd fan na ñaan yàlla réussir jamonoom rek na ko ñaan yàlla waaye léegi mu jeexal ba mu duggee rek la jeexal loolu na ko xam bi mu ne saraax rek la jeexal léegi dafa dugg rek war a génn ci porte bale dugg na ci porte bi ci porte bee lay génnee jeex na waaw loolu na ko xam léegi bu duggee ci porte bi jeexee ci génnee ci porte ba li sayee waaw sayee na xam ne sayee waaw waaye nag liggéente boobu nga liggéey fii nag li nga war a liggéey baax na waaw am yar am teggin ci ñëpp am yar ci ndaw ñi am yar ci mag ñi am teggin ci ndaw ñi am teggin ci mag ñi doxal yar ak teggin du tee am fulla nag du teree am fulla dox la nga war a dox parce que yar ak teggin koo ko jox jeex na waaye bu ci liggéey dese na nga liggéey Seydina Ali ibn Abi Talib dafa jur ñaari doom Hassan ak Ousseynou ñu toog benn bés seen benn mag di jàpp njàpp la doy waar
yàgg naa leen ko nettali di juutu njàppali jëm lii lee jëm fële ñi raxas yi ñi ñu da Xasan tëb Ousseynou tëb ne day dem te góor gi Xasan xëcc ko mu ñëw mu ne ko foo jëm mu ne ko góor gee na ma jàppe gise ko mu ne gis naa ko waaye nag nañ ko def ci teggin nañ ko def ci teggin moo di nga def dara te li nga def waroo koo def man ma def dara la ma war a def ma teggi li nga def teg li ma war a def ci njàngale loolu mooy teggin ñu dem mu ne ko nañ dem bi ñëwee ñu ne góor gi dañoo bëggoon nga abal ñu jàpp de góor gi ne leen da ngeen di jàpp ñu ne ko waaw mu jox leen satala bi kii jàpp ni mu war a doone kii jàpp ni mu war a doone mooy doom yéen a yarute am teggin yéen a am teggin da ngeen may jàngal si njàpp dong waaye jàpp leen yéen ko xanaa yéen yonent bi seen maam ñu ne ko waaw mu ne Ali ne seen baay ñu ne ko waaw mu ne Fatima seen yaay ñu ne ko waaw mu ne nii ngeen mën a mel nit bu ko ñu baax juree dafa war a baax nit bu ko ñu baax juree daa war a baax waaye warta bon pour lan muy bon pour lan ngay bon di yenu àll ba di naan sàngara tux cigarette di takk jaaro di ay xeesal di def yëfu góor jigéen yooyu loolu mooy lan te yow ku baax jur la ku baax kum jur da ngay def lu baax ku baax bu lu juree da ngay def lu baax bu lu ku baax juru sax da ngaa war a jéem a def lu baax. naka nga déggee ñu naan alal ak pouvoir day soppi nit. waaye loolu mënul soppi nit ku nitee tu ko soppi nit ku baax bu lu juree dama da ngaa war a baax parce que war a baax ga mooy tax dara du la soppi alal du la soppi pouvoir du la soppi dara du la soppi parce que ku baax rek ngay wuti boo wutee mbaax am nga lépp mbaax boo ko wutee am nga lépp soo amee mbaax kay am nga lépp soo amul mbaax amoo dara boo amee pouvoir boo amee palak boo amee lépp ci yem doo am dara waaw alors que nit nag dafa war a jub nit dafa war a baax soo amee yenn cër yi gis nga président sas la du tiitër sas la président sas la te sas wu jógee ci yàlla ñaar rek koy gunge yar ak teggin waaw soo amee yar am teggin da nga dem mu jomaay dañ koo sas Sénégal yee ko sas yàllaa ko sas mu fas yéenee bay sas wi du wàcc nag nekk ci la ma wax président Macky Sall waxoon dama nekk ci palais bi ñuy def waxtaan foofu bi may defal waxtaan nekk soxna si woo na ko Marième Faye Sall sama xarit dëgg Marième Faye sama xarit dëgg la mu woo ko ma taw yàgg mu woo ko mu ne ma xool sa ginnaaw ma xool muy président Macky ñu ànd ak beneen jigéen bañ ñëwee ñuy waxtaan may waxtaan ba mu yàgg ba mu yegsee moom président li mu njëkk bu kenn jóg ni ñëpp toog rek ñëpp toog bu kenn jóg kenn jógul loolu la njëkk a def bu kenn jóg na ñëpp toog rek kenn jógul waaye lam ma wax ba ma waxtaanee ba mu yàgg mu ne ma dollil waay doyul waaw noonu la ma wax waaye dollil waay Iran seetal fa ma waxee doyul ak fi mu doyee waaw ma dégg ngeen ma am déggu leen xoolal fa ma waxee doyul ak fi mu doyee seetal loolu nga xam ne àdduna du dara waaye def na dara moom waaw bu àdduna du dara nga def dara baax na waaw parce que jëf xajul ci àdduna ci àllaaxira la xaj jëf ju baax àllaaxira la xaj jëf ju bon fa la xaj bu yàlla peesee sa jëf yi nag sa jëf ju rafet ëpp jeex nga dem aljana bu sa jëf ju rafet bu sa jëf ju bon ëppee nga dem safara yàlla ñu ci yàlla musal waaw yàlla ñu ci yàlla musal ci leneen li nga xamante ne dañu ciy taxaw tuuti rek Mouhamed ginnaaw campagne yeeg yooyu noonu ñu ngi doon dégg yenn kaddu yu ñu doon teg ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye ñu bëri naan salafiste la gëmul kilifa diine yi gëmul diine yi waaye keroog gis nañ ñi nga xamante ne noonu la def jug dem siyaari wala seeti ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi njëkkee ko si Serigne Mountakha jóge fa dem ci ki nga xamante ne moo di Serigne Mbaye Sy Mansour geste boobu ak ndox tànk yooyu nag nga ko xam nga nit ñi dañoo mën a yàq nit ku gis am na lu yow am na lu ñu lay sosal kii am nuñ koy sosal kii am nuñ koy sosal kii am ku nekk am na lu ñu lay sosal ku gis am na lu ñu koy sosal pour yàq ko rek bu dee salafiste nag na ko doon gannaaw jullit la rek waaw jullit la du dara jullit la na jullit waaw waaye ma ne na ko buñ ko critiquer bu mu ko bàyyi na ko continuer parce que loolu la daan jullee ñii la daan jullee na koy jullee bu ko pal taxat bàyyi loolu waaw bu folli ko bëgg caa dellu nag dana sotti pal bum la ko tax a bàyyi defal ni nga daan def
ni nga gannaaw jullit nga rek baax nga gannaaw jullit nga rek baax na ni ngay jullee ko jël sa loxo fas ci sa dënn ki mu neex na bàyyi loxo mu yoree ki mu neex na jël loxo luy loolu du farata du sunna du farata bu dee sunna itam yonent bee ko daan def bu du sunna itam yonent bi daawu ko def bu yonent bi gannaaw fekki wuñ yonent bi lu ci waay jullee baax na salloo kamaara ay tumooni usalli jullee leen ni ngeen ma gis may jullee la yonent bi wax ñun gisuñu ko ñi borom xam-xam yi wax la ñu wax ñun bu ñuy julli dañuy yor suñu loxo ku ñu critiqué waaw ñii julli def ni ku leen di critiqué gannaaw ñëpp ay julli lañu rek baax na ñëpp julli lañu rek baax na ko jullee na jullee ni muy jullee bu mu ci dellu gannaaw mukk waaw bu julli jottee julleel noonu boo ci delloo gannaaw du dëgg ci yow kon li nga sonn def dëgg ci yow pal day mooy lan pal day dara nekk président mooy lan yow yàggul fukki at ak nangam fukki at ak ñaar nga jeexal waaw loo ciy def na baax na rafet waaw waaye nangam salafiste la dem na Tuubaa wane na fa yar ak teggin ñëw na Tiwaawoon wane na fa yar ak teggin la ca des nag moo ci des dañ leen a war a jox yar jox leen teggin la ci des mu liggéey rek bu coow li bëri itam na liggéey li mu doon na ko doon rek bu mu dellu ginnaaw mukk ci li mu doon billahi wallahi tallaay bu doon man bis bu ne ma julli ñu génne ma télé bis bu ne ma julli ñu génne ma télé ma ne nii wala sax bu ma neexee ma ne nii su ma neexee sax ma def nii lu ci sa yoon xanaa julli la waa ñi dul jullit nag nañ wax ak ñun kii nekk jullit nekk ci lislaam nga bëgg a dal ci kawam ah kii nekk julli nga bëgg a dal ci kawam mais loolu lal nga gis ko dul julli te ni jullit la du julli du woor du te ni julli la te waxoo ko dara kon kay yow kii palgee la neexul rek da nga naan palgee ma neexul moo tax ma wax ko lii waaye nit bu la neexee kay looy xool ci ni muy jullee xool ci ni muy woor xool ci ni muy aji maag xool lu sa yoon julli gi yaa koy fay ndax julli gi nit a koy fay du yàlla koy fay ku ñuy julli ah waaw nañ ko bàyyi yàlla dafa am lu nit moom am lu yàlla moom li nit moom mooy suñ diggante suñu relation man ak yow waaye li yàlla moom nag mooy jaamu ko waaw mooy jaamu yàlla waaw jaamu ko da ngay jaamu yàlla wut ndimbal ci yàlla loolu la nit moom la jaam seq ak boromam boo ko jaamoo noo ko jaamoo baax na baax na keroog wax nga ko sànq ma déggali foofu rek Mouhamed ci yar geeg teggin bi dañu gis président def ni nga xamante ne def na ko keroog wàcc ci suuf xalif général yi toog ci suuf tàll leen ay loxoom daanu woon gis président te def noonu waaye ñu njëkk ko gis ci Bassirou Diomaye waaw dañ ko déggoo rek xam nga dañoo defee ne pal boo ko amee dangaa war a nekk ca kaw toujours waaye da ngay nekk ci kaw ba yegg foo xam ne da ngay wàcc suuf parce que suuf mooy cosaan suuf mooy lépp yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci suuf la daan toog ci suuf la jàngee léppam ci suuf la parce que dañ ko wax ne ko waaw yonent bi yow lu tax ngay tëddi Omar da ko fekk benn bés mu tëddi suuf si def nii rek di tëdd Omar di jooy yonent bi ne ko looy jooy mu ne ko damaa xam ne ni nga teddee gën a tedd buur yi li ñu li nga am amuñu ko te ñoom kenn du leen gis ci suuf ñuy nekk ci kaw yow ngay tëdd nii suuf mu ne ko buur yi dañoo xamul li xew fii la ñuy mujj fi ñuy mujj nag ñu njëkk fi waaw fii ñuy mujj nañ fi njëkk waaye nekkal sam taax nekkal ci kaw et taax mu immeuble bu kawe bis boo dee ñu wàcc li suuf waaye yow moom ci kaw la ci suuf nga jëm nga naan ci kaw waaw boo dee ci suuf lañ lay indi ak koo mën a doon ku la mën a jur foo mën a juddoo foo mën a bokk boo dee ci kaw ñu indi suuf te néew ngay tudd néew rek ngay tudd waaw amatoo tur ana néew bi ñëw na ana néew bi jullee nañ ko rek ngay dégg waaw néew bi ñëw na ndax néew bi jullee nañ ko suñ la jullee nag génn la sa kër lañ lay génne fanaana la ca morgo ba glacé la buñ la waa glacé lu ko waral bañ nga soppeeku bañ nit ki soppeeku mu nëb xasaw lu tax ñuy suul nit bañ mu xasawal ñu loolu rek a tax ñu waaye la am solo ci nit ki yàlla jël na ko muy moteur bi yàlla jël na ko yàlla loolu rek a ci am solo mooy ruu gi
ruu gi mooy moteur mooy li doxal nit su ma la kaataa nga yëg ko ni micro yi da ngay jubbanti loolu mooy ruu waaye bu ruu gi dañoon léegi du yëpp day ba sax waaw voilà loolu yàlla jël na ko gis nga mécanicien bu jëndee moteur da koy essayer dana ko taal mu tàkk mu ne baax na mu taal ko mu tàkk fay mu ne baaxul tàkk fay mooy yéeféer mooy ku bon ki waaye tàkk bi mooy ku baax ki waaw foo mën a bokk boo dee dëkkal fu la neex nag fu la neex dëkkal fu la neex dëkkal fu la neex nekkal lu la neex solal lu la neex lekkal lu la neex rek acca waaye bis boo deewee te da nga dee nag bis boo deewee acca moom waaye yow moom armée milliardaire yaa ngi am millionnaire yaa ngi faqir yaa ngi foo ko gis amul moom buñ la suulee ci kër gi suul la ci àll bi yëpp a yam suul rek sëñ Cheikh dama mas a dégg mu ne dafay dem tukki am dëkk bu mu dem Ndóomóor la defe naa nee na ñu ne ko docteur bi ne ko ah tee ngaa toog wàññi tee ngaa toog ndax sa yaram bi mu ne waaye yow nee na moom luy wér bu ma dee ñu suul ma ci àll bi waaw bu ma dee ñu suul ma ci àll bi loolu lan moo ci ne suul ni ci kër rek suul ni ci na waaye gis nga ko ba mu faatoo ca àll ba lañ ko yóbbu ca Tiwaawan waaw sëñ Cheikh jàngale na lu ne jëf la jàngalee waaw ca àll ba lañ ko yóbbu loolu mooy dëgg fuñ la yóbbu baax na sa jëf rekk la fay fekk waaw fuñ la mën a suul la Abu Hurayra waxoon bañ ba Xasan gaañu ñu di ko suul fekk mu dénkaanu nuñ ko suul ci maamam ñaanal ko Aïcha mu ñëw ñu war koo suul foofa Ousseynou xare ci ba ne fa lañ koy suul Marwan ibnu Hakam ne kenn du ko fi suul parce que booba moo yor foofu gars yi ne dañuy xeex Abu Hurayra daf na leen dama leen di laaj ndax nit fu mu dee ñu suul ko fa la ko jëfam di fekk wala du jëfam di ko fekk ci kër gi ak àll baa ci yem ñu ne ko ankay maam fu ñu ko suul fa la ko jëfam di fekk mu ne yóbbu leen ko ca àll ba jàmm gën jawoon jàmm gën jawoon cey li fi xewoon jàmm ko gën yóbbu leen ko ci àll ba ay mu ngoog fuñ la mën a denc rek baax na fuñ la mën a denc na Bassirou Diomaye Faye am yar am teggin bi mu am toog ci suuf du ko wàññi dara muy mujj suuf suy mujj ah sëñ Muntaxa li nu mu daan def ci yaram ak tegginam ak déet des na benn di sumil dama ne lu mu daan summi xam nga waaw mbaxana ma toog suuf summi mbaxana ma toog suuf uuf kaala gi soo waxee man mosuma gëm ni sëñ Muntaxa xalifa lay doon damaa defoon ci mbàkke yooyu sóor yooyu la nekke xalifa lay doon yaram ak tegginam rek a tax mosuma ko foofu ndax wane wu ci dara ne may toog nangam damay préparer sama xilaafa dara ku toog sëñ Baara keroog ba sëñ Baara dajale si keroog damaa jooy billaahi wal kitaabi dajale sëdi parce que la ma jooyloo mooy li sëñ Muntaxa wax daf ko ne Mbàkke ñu ngi sa kanam ñu ngi sa gannaaw ñu ngi sa ndeyjoor ñu ngi sa càmmoñ loo wax ñu def ko ma ne waaw kii dana doon xalifa ma di ko topp rek ba mu doon xalifa keroog loolu la ko wax ñu ngi sa kanam ñu ngi sa gannaaw ñu ngi sa ndeyjoor ñu ngi sa càmmoñ seetaan leen ko waaw loo wax rek ñu def ko waaw sëdi yëpp a ngi nii toog waaw sëñ Sidi Maxtaar ñëw mu defaat noonu ba sëñ Sidi Maxtaar jógee nekk moo topp ci moom ba pare kenn xamu ko te bu doon ñun ñii nga xam ne dañoo dangaaral ba maara day taali ne gàngaaral rëy boo xam ne maara day taali koo doomu sëriñ boo fi gis mu ngay dangaaral waaw koo gis rek mu ngi koy def waaye gis nga ko moom dafa oyof wàññiwul dara yar ak teggin boobu mu wane woon nag moom la ko Bassirou Diomaye Faye delloo la mu leble woon la ko Bassirou Diomaye Faye delloowaat ndax loolu la leble woon gis doon ko fay Bassirou Diomaye Faye nag moo ñëw fay ko
ndax moo nekk président de la république waaye nag day jeex gannaaw day jeex nag mu teel ko wane waaw kay benn question rek laa am ci li nga xamante ni mooy ak màkk fan yi dañu gis ñi nga xamante ni ñoo di célébrité yi ñenn ñi ci ay waykat lañu ci ay dañuy dem ba pare ñëw nekkaat ci li ñu nekkoon oustaz loolu naka la lan la si lislaam wax. waaw màkk du wekk jikko màkk du dindi jikko kenn rek kay dindi jikko ti jaamu yàlla yi ki benn jaamu yàlla rek kay dindi jikko muy julli inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkari waaw julli rek julli gu baax moo lay tax a bàyyi lu bon julli gu baax la de waxuma julli ngay gaa yi julli buñ paree nangam de waxuma loolu julli gu baax mooy tax a bàyyi lu bon waaye aj màkk xam nga ñu ngi ciy nettali xisse bu reetaan ci nekk dëgg xam nga muus dafa aju woon màkk waaw ba mu demee màkk ba ñëw nag janax ne nañ leen dem ziyaari ji ko maam janax wax loolu ñu ne ko buñ ko ziyaaree ba yoonoo du xumbo mu ne man de duma dem man naa leen a yóbbante nag ngeen yóbbaaleel ma sama addiya waaye man dem di dox wëññeeku di daw daal tàyyi naa waaw loolu lay dëgg dem di dox wëññeeku di daw xam nga ne màkk du dindi jikko mu ni leen màkk du dindi jikko fàdd gam daan fàdd rey gam ñu daan rey ba tey la ko gën a man waaw màkk mënul ci nit dara yow yaay xam nag ni lii ma def kat baax na waruma ko boolee teeg lu bon naa bàyyi lu bon waaw naa bàyyi lu bon waaye dem màkk rek ñëw bàyyi lu bon déedéet màkk du dindi jikko du dindi jikko mu am critique boo xamante ne ñu bëri tamit critique wax nañ ci parce que ku dem màkk umra wala nga aj ne labbayka allahumma labbayka dañoo jàpp ne war nga dem dindi sa karaw wattu ji li dina santaane la wala lu du am di bëgg rek. bu la neexee wattu la bu la neexee nga wàññi ko loolu la yonent bi wax loolu la alquran wax alquranul karim moo wax loolu nee na watal bopp bi wala nga wàññi karaw gi loolu la alquran wax watal bopp bi wala nga wàññi karaw gi yow mi aj màkka loolu la alquran wax waaw kon kenn du leen mën a jam duñ mën a critiquer ki watu duñ mën a critiquer ki wàññi karawam ñaar yëpp dagan na waaw ñëpp dagan na waaye yow man kay may wax li dagan kay li daganu taxul may wax rasta loo koy wutee màkka nga dem màkka rasta da nga dagg rasta yi ndax da nga ko war a dagg ko ba mu dañ waaw daggal ba mu dañ booy dem màkka daggal parce que yàlla kenn du ko fooye yàlla kenn du ko fooye waaw nañu def ngir yàlla wala ñu bàyyi waaye dem màkk léegi tukki la rek waaw tukki la rek soo ñëwee di netti la ma fa gis naa fa lii gis naa fa lële ñii lu du aj màkk dëkk ba nag la fa nekkoon tey la fa gën a ne la fa yàlla bañoon tey la ko gën a bañ la mu fa bëggoon tey la ko gën a bëgg léegi nag nit ñee seet waaw nit ñee seet boo demee màkk xaw ma di ni ngeen di def nu mu tudd di sinap am na leneen di statut yooyu mooy lan pour wane ne dem naa ci fii mooy jabalu aadafa fii mooy nangam fii mooy nangam fii dem naa fa fu nekk nga duuxlu booy foto dënglu yooyu ban njëriñ la amul njëriñ xanaa xamoo ne am na ñoo xam duñ jóg màkka te kenn xamu ko ci ñoom parce que li ñuy wuti màkka mooy la fa yàlla wax la fa yàlla digee la ñuy wuti màkka mooy lu baax mooy lu yiw mooy lu sell waaye digewu fa yiwadi nga dem ak yiwadi ak reewande di wane woog di damaa am xaalis ak lu ma neex laay def loolu yëpp reewande la rek reewande dong la du dara yooyu yëpp reewande la rek da ngay def la yàlla bëgg yàlla du nit sax booy dem ci moom sëñ Sidi Maxtaar mi noonu waxtaan léegi booy dem këram doo yaru da nga yaru boo yaruwul ñu yar la dem fa di jaay ñàkk teggin bàyyi fal niñ la kuur ba nga normal waaw nañ la kuur ba nga normal demal Tiwaawan di jaay ñàkk teggin ba dañ la dóor ba nga bëgg a dee
parce que yar dafa baax teggin dafa baax surtout nag yàlla nag waaye yàlla rek nga dem aji màkk nangam loo neex def du noonu booy demit demeel alal ju lew ku ko ajee sa aj dana nangu ku jël alal ju lewul boo ko ajee ka moom alal jaay moom aj gi yow coono ba nga moom de ka moom alal ja mooy moom aj gi yow coono ba nga moom ti boo ne labbayka ñu la laa labbayka wala saadayka yëpp la yow luy wuy si ku la woo yow doo texe adduna doo texe àllaaxira loo fi wut loolu lañ lay wax kon aji màkk yombul li fayal bor yi nga yor yëpp bor yi nga leb yëpp fay ko bàyyi fi dépense ba ngi ñëw fayal courant fayal téléphone fayal lépp bor boo yoree nit wa déedéet waaw miraas déedéet olof la sama gannaaw bandang daal moo di bul yoreel kenn dara sa gannaaw set na bàyyi nga fi dépense boo deewoon tey sa dépense jabaram soo dundee sa dépense da nga ko fekk fay nga bor yi fay nga lépp courant téléphone looloo tax ñu la nga miiraas sa bopp waaw looloo tax ñu la nga miiraas sa bopp fay nga loolu lépp waaye du miiraasu nag séddale sa alal déedéet doo jël sa alal di ko séddale waaw waaye amuñu aj bala ngaa aji da ngay fay parce que liñ yàlla wax moom ngay def liñ la wax ngay def boo ko deful def la neex doo am la nga bëgg sëñ Tuubaa ni na nit du def la ko neex man faala ma shaa laqiya ma saa koy def lu la neex def da nga dajeeg lu la neexul waaw sax boo fa yeggee farata yi nga xamante ne moo nekk ci aj moo nekk ci umra boo xasee ba yegg ci dëkk ba la nga war a def ci aj bi moom nga war a def ci umra waaw la nga war a def ci aj ji yëpp ngay def ci umra yi li ñu wuutee rek mooy umra yàggul umra moom yàggul umra man nga ko def benn bis waaw man ngaa def benn bis bu la neexee ñaar bu la neexee ñett waaye umra moom yàggul aj moo yàgg moo tax aj gën a nekk farata umra sunna la waaw umra moom du yàggul waaw aj moo gën a nekk farata xam naa ñu tëjee rek ak li nga xamante ni yaakaar naa ni mooy le 17 avril bi nga xamante ne weesu na ñu ciy ziar njabootu Cheikh Béthio gépp waaye mu am koo xamante ni xam nañ ni sa diggante ak moom muy sa xarit di soxna Aïda Diallo waaye ñu gisit li nga xamante ne mi ngi koy def ci daara yi aljuma gu jot mu yëkkati ay teraanga wër daara yëpp séddale ko fa sa diggante ak moom aussi lan nga ñu mën a tënkal ak yan kàddu ngay wax ci 17 avril Aïda Diallo daal le 17 avril mooy diggante bi nga xam ne Serigne Béthio daje woon nag sëñ Saaliw daje nag dañ koy fonk dañ koy fonk ndax du caaxaan sëñ Saaliw du caaxaan du nitu caaxaan kon ku dajeeg moom bés ba bu jotee war nga koo màggal waaw moo tax mu di ko màggal soxna Aïda nag sama xarit la sama wóllëre la sama soppe la sama lépp la waaw sama lépp la kooku moom duma ko dindi parce que man sama yoon nekku ci li nit ñi nekk man li sama yoon nekk mooy boo nekkee njub rek maa ngi ci yow gis nga bu ajjuma jotee ni nga ko waxee daar yi ëpp boog parce que Sénégal dafa na xaree waxee daar yi ëpp dañ leen yóbbul sama daara boog ma wax boobu mu gën a leer sama daara moom dana fi indi lekk dana fi indi fruit dana fi indi boisson dana fi indi ndox dana fi indi ceeb dana fi indi yére dana fi indi lépp ajjuma bu jot vendredi bu jot ti ba mu ko dalee def kenn xamul kañ la ay at ajjuma bu jot mu def ko waaye loolu nag ku koy def luñ la mar a wax dangaa baax wala baaxoo ah dangaa baax ku baax nag ku bon na Sénégal liñ bëgg nit ku bon nit ku alku nit ku yàqu ñu naan diw nangam géri la bàyyi leen jàmbur nangam fekk déedéet ki baax nangu ñoo wax mbaaxam tey ni yàlla tere bu mu gaaw ci kattanu yàlla ak mbaaxam Aïda Diallo fi jógoon da nga dégg seede boo xam ne ci ka koy seede doo ko foog ci moom waaw seede boo xam ni ci mbaaxam ci njàmbaaram ci lu mu daan gis ci moom te nangu ko woon a wax loolu baaxul Aïda mi itam ku dee kay xajal nga ñu ku xajal kay jeex na ku dee xajal nga ñu boo ñu xajalee nag ñu man laa nangul sa mbaax waaye bu fekkee fii yaa ngi fii duñ ko mën a nangu Aïda Diallo nag jàmbaar la ti li ci gën a neex mooy la jëkkëram nekkoon ca la nekk
looloo ci gën a neex la jëkkëram bàyyi woon ko fi ak moom ca la nekkul ci yëfu jàmbur nekkul ci dara jëkkëram rek Cheikh Béthio rek la wax loolu nag baax na nit dee na fii nit am na jëkkër fii di njaalo waaw am na jëkkër di wut far am na jëkkër di ci cagatu loolu lépp am na kii am jëkkër ja nelaw mu taxaw gannaawam di def la mu daan def baa mu def ko lu ko ëpp la mu daan def kooku am na solo baax na ci lu baax dañ koy wax waaye man de ku ma dul wax sa lu baax boo dee dooma mënoo maa ŋaanglu ba ma wax ci xanaa ma bañ koo xam waaye ku ma xam ak mbaaxam waxuma ca nga di ma wax may cofake nangam di wiireeg lii bis bu dee nga ne ma waaw loo xam ci diw may la xaw ma ci dara laa la waaw dama ciy maanu waaw macha allah gars yi xam naa ne kaddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu oustaz Iran Ndao muy jotaay boo xamante ne saa su ne rek suñu ko seqee ak moom ni ñu koy bëggee njëriñ lay doon ci askan wi te loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ne moo di jotaay oustaz amati nañu mbégte bu baax a baax ci am ak yow jotaay am naa ñu bàyyi la rek nga joxe dernier kaddu ñu tàggatoo. mais itam am naa mbégte lool ci dajewaat ak yéen ndax gëj nañoo daje xam nga man Saliou dafa dem Maroc moom ngeen daan jokkalool waaw ti dafa dem Maroc am ngeen sax sama numéro waaye li kiy wax rek da ngeen may rusa woo wala da ngeen xamul leen ci lu ngeen may fekk waaye loolu amul solo ndax daara la fii daara na kenn du rusa sëñ daara kañ la ñuy jàng sëñ daara kañ la ñuy jàng kay aayul ndax danañ jàng suba aayul ci taal bi mu nangoo jàng nag taal bi bañ a jàng nag moom danaan patte rek du laajte waaye taal bi mu bëgg a jàng daan wax sëñ daara ndax danañ jàng suba ñu ne la waaw kooku nangu naa jàng yow nangu ngaa jàng waaw bu ko defee loolu la waaw ndax moom moo ma téléphoné ne ma ndax suba ma ne ko maa ngi Dakar suba dinaa fi nekk incha allah ñëw li waaw loolu nag taal bi ma nangoo jàng koo def yu def ñu fàttali leen ziar bi rek fàttaliwaat leen ko rek ñu bàyyi ko xel ziar général fanaan si guddi samedi ca gàmmu soxna umul xayri si bu ñu xëyee yendu ci ziar bi jëlee fa ñaari yiw nag tunqoom ko moytu ko yàq parce que da nga ñëw ci ziar bu ëmb si yiw ba pare génn di wax ak ni naan ko bilay diw ni mu réewee diw ni mu ñàkkee teggin yàqu la nga defoon yëpp yàqu na yow daal boo ŋaawee sa alal ŋaawal sa gémmiñ rek ŋaaw sa nopp bul nangoo dégg bul nangoo gis bul seetlu kenn bul wax ak kenn bul wax ak kenn waaw mu ngoog loolu nag bu sa yoon nekk yow daal sa yoon na nekk sa ziar sa yenu la nga fa jëlee sa ñibi dellu ko jëriñoo ko ba déwén ak jàmm waaw soo ñëwee ziare Seydi Hadji Malick ziare sëñ Babacar ziareel maam Mansour ziareel maam Abdou ziareel maam Habib ñooñu nga fa sëñ Cheikh a ngi ca àll ba nga ziare ko sëñ Mansour a nga fa nga ziare ko sëñ Abdou nga ca wetu jumaa ja nga ziare ko sëñ Moustapha mën nga koo ziare parce que sa ziar ñoom ñëpp si ziar bi jotee ku nekk mën nga ko yónni ziar waaw bu defee ngeen ziare leen ñaanal seen bopp bàyyi ba déwén ak jàmm ngeen bokk fa dajewaat incha allahu taala yàlla bu kenn manqué incha allah mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi di leen jox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf